waaw parce que mu doon jaay si wër nga keroog Ousmane Sonko bi mu demee Dakar Arena. moom ci bopp moo wax ne grève de la faim bi ngeen doon dégg. comment bi ngeen doon dégg dara du ci dëgg dama doon tappale. gis nga ni mu tappale woon di grève de la faim. di nekk di maanaam di crise lu comme ni ko sëñ Moustapha Sy waxee woon noonu la doon tappalee ba mu ne dañ koo complot ci digganteem ak Adji Sarr ba mbooloo wàcc mbooloo faatu ci mbedd bi. képp koo xam ne ñeme nga nit ku la def lu mel noonu nga jël bulletin xool turam ne ci photo nekk ak turam nga dugal ko ci urne loolu askanu alku rek moo koy def. keese egg na foofu. mais bien sûr mais Modou Awa Pastef li mu def ci lu bon ci réew mi dama ne ginnaaw traite négrier ak colonisation musul dal Sénégal ñooñu. mii noonu moom Assane pa bi nga xam ni amoon na télé. Sénégal yëpp da foogoon ni di ko tàccu jàppoon ni daa waroon a bokk ci liy développé réew mi waaye keroog ba Macky Sall daanoo la télé ba tëj juróom benn weer am na ñu wax ni fayul ña ngay roñ bagage te télé boobu lañu da ko ubbi woon di liggéeyal nit ñi mais li jaaxal Sénégalais Macky dafa daanu télé bi daanu Macky ak télé bee ànd. Macky ak téléem bi. man maa kam Marème ak télé bi la sax. Assane da nga am jàmm beneen xibaar. déedéet dama. alaaj ci dégg nga fi Assane Fël wala Sibro. waaw man Maguette laa wax mu ni Marème. mu ni Marème ak télé bi bu ñu yaakaar ñoo daal. dégg nga paa boobu nag Assane ubbi woon na su dara Sénégalais am ñu cee liggéey daal ñu jàppoo ne paa bi ku bëgg réew mi la paa bi ànd naa ak régime mu Macky Sall bi ak téléem ba nee na mëy léegi nag nee na képp koo xam ne daal woteel nga gars yi dafa mel na ngaa alko wala ku alko képp moo leen di woteel. waaw. waaw am na solo son bu mi ngi naan gaalug dof moom du teer. baa fu mu teer du neex ay mbokkam. waaw loolu nag dafa walaabul si ñëpp. dëgg la. walaabul na si moom walaabul na si man. mooy rek nit koo xamante ni jàpp na ni moom lim nekk mooy li normal mais la kee nekk normal yëfi dof na. te mën naa am yow di nga nekk mooy yëfi dof mais la kee nekk mooy yëfi normal. Moustapha nag li ko mën a dimbali lenn dong la. waaw mu xam ne. Ousmane Sonko tey jii bu génnoon daal di dajale mbooloom bañ dajaloo. mu ni maa waxoon nangam dinaa ko def ñu ne ko waaw mu ne wàqet nit ñi dañuy gën a tàcc. dañ koy gën a bëgg. billaahi bu ne woon maa waxoon waxet. nit ñi dañ koy tàcc. moo tax di fàttali Ousmane Sonko moo fi waxoon lii te defu ko moo fi waxoon lii fi mu nekk nii daanaka loolu ab coono la rek da ngay jël sa temps wax bay bëgg a dee te nit ñi diglootuñ ko dafa doo Ousmane Sonko fi mu toll nii jamono jëm toll da ngay bàyyi ba jëmmi jamono ba xam. wala ñu essayé sa waxal ko lu baax comme ñoom dañ koy waxal lu bon Ousmane di gën nit ñi di ko gën a bëgg. waaw est-ce que duñ essayé waxal ko lu baax. non xam nga boo ko waxee lu baax it amul njariñ moom daal li am njariñ foofu moom mooy ñoom ñi gis li ñu wax maam ñiy wax dëgg daal. li fi xew. maam ñiy wax li xew ñu si wax li nga xamante ni lii ñuy wax ni que dëgg la ñu wax ko te yàlla tax. ok su boobaa ki lay diglu même bu ànd ak yow dañ ne ah sunu baay bii de wax dëgg yaa man ànduma ak moom waaye lii mu wax ni dëgg la wala lii mu wax ni yenu na maanaa. waaw mais dana tegal ay fee nag ne la fee yi nit ku ko def. waaw ku ko maanaam nit ñu alcool leen mën a woteel. voilà léegi fee yooyu nga xam ne nit ki def na ko nit ki ñëw woteel ko kon nga xara xam ne kii faaliwut ay fee. waa ji la bëgg faaliwuti fee. fi mu ne bu Ousmane Sonko waxoon li ma waxoon lépp waxet ñoom dañ koy bëgg. bu leen waxoon ni lii duma ko def ñoom dañ koy bëgg bu leen waxoon ni leen dee leen cotiser dañuy jox sax ñuy fay weer gaa yi dinañ ko def. waaw kooku nag bu tollee foofu da nga koy bàyyi. même bu xëyee ñu tudd ma Ousmane Sonko gaa yi la gën koo bëgg. waaw léegi nag nañ ko bàyyee ndeegun di wax si leneen ba sa kanam. di wax ci leneen wala ñu wax. lañ gis mais bu ñu bàyyee Ousmane Sonko ñi ci lu ñuy wax. ñii bu ñu bàyyee Sonko lu ñuy wax. non waa ñuy wax lañ gis rek. ok waaw waaye boo naan kii waxoon na fi lii nangam kii da ngeen a def nii di diaboliser munoo ki nga xamante loo gën a diaboliser nit ñi ko gën a bëgg. da ngay sonn da nga koy bàyyi rek. d'accord waaw suñu bàyyi la de wax dëgg yàlla. bàyyi kan sa baay sa baay. suñu baay. bàyyi kan Moustapha Diakhaté. bu deel wax kon saa baay la. deel wax saa baay laa kon. saa baay la suñu yaay la kon. ndeyaayu kan. déedéet deel wax sa ndeyaay la. Diakhaté la sant ni. Assane demal te ngaa yem foofu. suñu yaay la daa am. alaaji xam nga commencé waat na damay dugg Touba de. man tudd ma di. damay duggaat Touba de man laa tudd. waaw damay duggaat Touba de bàyyil loolu wala duggaat Touba da ngay bàyyi wala ñu dugg Touba. dafa hélas. day kilifa rek. wala la waajee waxoon nee na bu tuddaat saa yu kii dama lay dóor de. Njóogu.